سلم على بدر الجلال salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh ci jullit yi nekk daay bi ñu ziare bu baax te nekk ci bis bu tàdd bis boo xam ne dana ci weeru tàdd ay xew-xew yi tàdd am nañ ci waaye xew-xew yooyu tey dafa am buñ ci tombeel muy xaswatu badrin muy bis boo xam ne ci la yàlla terale woon islam ba suñu jamonoy tey yi muy bis boo xam ne ci la islam amee ndam ba suñu jamonoy tey jii ci la islam njëkkatikoo ba tey yéefar yi ci lañ wegee islam ba tey jii muy xaswatu badrin ñu bëgg cee waxtaan lu mu néew néew loo xam ne mes nañ cee yóbbu loo xam ne des na ko fàttaliku xam naa sax du bis boo xam ne jullit yi dañ ko fàttaliku dama koy wax ne naa fête bi gën a rëy mooy xaswatu badri ndax ci la yàlla tere woon lislaam muy bis boo xam ne ci la kéefar toroxee ba tey bis boobu nag ñu ngi demoon ci nii mooy yéefari daanum jug ci néewal doole jullit ñi yéefari daanum jug ci di nangu alal jullit ñi ak deneen woon nim leen ëppee doole ak nim leen mënee waaye li ko yàlla saafara nag mooy di leen muñ loo di sant yéen di na ko mu leen ñu waar ci alquran te di leen jàngal alquran bu nee ba loolu tar ñu génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka bu dëkk ji Madina teewul yëmuñ ci bëgg nañu jël bakkanam bëgg koo noot yàlla di ko muñ loo saa set te di ko diggal muy ñaan yàlla te di ko wax na ko nga woote rek ci xel bu rafet ak xekk na biñ demee nag ba nga jël bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox ko ndigal na ko ausina lazina yoxaataloo bi innahum sulimu wa inna allaha ala nasrihim jox ko ndigalul mu xeexat mu xeexat ñax ñu ñoo wedd yàlla jox ko ndigalul mu xeex ak ñi nga xam ne ñooy lor jullit ñi ci guddi yi ak ci suba yi ñu ngi joxee ndigal yi yéefar yi mag dina def sakkat ñu xool nit ku ñu wóolu ñoom ñëpp jox ko alal mu dem ci beneen dëkk jaay jënd bénéfice yi mu ci amee mu ne ñu seddoo ko ñu jëloon ci at moomu Abu Sufyaan ngir mu dem wuti marchandise jaay ak jënd suñu borom wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko waa Quraysh yi dugg nañ jox ni seen alal ngir mu dem jënd ak jaay te daan mat dara waaw te daan mat lu mel ne ay fukki giléem wala lu ko def marchandise fas dal ñu wut fukki nit li koy garde bi ñu ko waxee Yonent bi mu woo saxaaba yi te sensé xamal leen na leen jëggu Quraysh mi ngi liggéey Saam jëm Makka te Saam ak Makka Madina da leen seq ne leen nag benn ci ñaari rek ñu am jëg yoo am nit ñi te yàlla xamal na ne li ci gën naa ko am bi mu ko waxee foote wu ci kenn nag ñu waral lu ëpp ci magi saxaaba yi demuñ ci xare boobu bi ma jugee ñu néew ci saxaaba yi mel na téeméer ak fukk ak ñett ñoo ko topp yoo xam ne dafa foote wu kenn ci génn bi mu demee ba ci yoon wi lan ko xamal ne ko Quraysh moom bi mu demee ba ci yoon wi lan wax waa Quraysh ne leen wax ne jug na ànd ak ko saxaaba ngir doge seen njëg ji ñu jug ci jug bu gaaw takku lool ma junni nit ngir di aar seen njëg boobu biñ jugee Abu Sufyaan mi nga xam ne moo yore njëg bi bu ñëwee ba ci yoon wi dégg ñu ne yéen bi yónni ay nit ngir ñu dogale njëggam bi dafa am ku mu laaj ci yoon wi na ko amoo koo gis fi mu ne ko déedéet ndax xanaa am na ñaar ñu ma romboon feraal ñu yeew seen gilam mais Abu Sufyaan dafa toj neefere gileem gis di saalti tàndarma yi Madina mu ne lii de moom gileem yi kenn lañ gileem Madina yi daal di teggi ba raw
bi mu leen xamal ne raw na Abu Jahlin Abu Sufyaan bind leen leetar wax ko waa Makka ñëpp naan na kon nag nan def kon nii taxaw na jóg moom yàlla saafara na ko muy jéggi beeg ak lu ci aajowoo waaye Abu Jahlin nag ak fu rab wax na moom du ñu dëpp dañuy dem ba Badar bu na àggee Badar toog fa ñett fan rey ci giléem yi naan ci soow yi jigéen ñi tëggal ñu ñu mën ni dem ñibbiwaat bu ko defee arab yi ak ajab yi daf nañu wet ba faw ñu ëpp ci mbooloo mi daal di làgg mu siis rek na moom fokk nañu dem ñëpp daa ko topp wax na am na seen dëkkandoo yoo xam ne boobu leen dëpp ñoom tax na bi xare bi amee ban rey ci yéefar yi ñu toll noonu ñooñu jiitoon dañ koo continuer di wet ñu wax ne bi loolu amee yéen saa salaam yëg ne waa Makka génn nañ ci génn bu dëgër doon junni nit dafa dajale saaba yi dal leen xamal leneen nag mbir moom dafa soppi ko ndax ñun moom lañu taxoon a jug ak li am far bokk ndax ab jëgg bu fukki nit di gaara leen doon moo ñu taxoon a jug waaye daf nañ la junni nit jug nañ di gaara jëgg boobu daal na leen luy seen xalaat nag daal xalaat ëpp ñu tuuti mooy mboolem lépp général kilifa yi jug wax ku ci mel ne Omar ibn Khattab Abu Bakar Ali bi ñu waxee ak ñoom ñooy ñu gën a néew ci arme bi mu ne yéen nit ñi wax leen seen xalaat boobu lansaar la julloon te Saad moo leen Saad Ndaw moo leen jiite woon Saad daal di wax na ko yéen bi dafa mel ne ñun nga bëgg a waxal man na ko wëyal ci la yàlla wax yi di leen wéy ci li ñuy wax daan na ko te waat nañ ci yàlla ne duñ wéet ci xare bi waaw yéen daal di amaat sawarte bu bees tàq jug ànd ak Abu Bakar di wër ci mbeddi Badar ba gis génn góor da kon na ko loo daje ci yoon bi ko laaj lu xew ci yoon góor bi na ko yéenee ñaan yéen sax na ko wax ñu wax la mu ne ko de waa mag jug nañ di sàngam bu nekkee ki ma wax na dëgg ñu ngi toll fi mu ni barab sàngam fa mu ko wax ak fi waa mag toll day muy benn mu ne ko yéen bi sallallahu alayhi wasallam jug na toll na barab sàngam te ki ma ko wax bu nekkee wax na dëgg xool toll foofu mu wax fa la yéen toll ñu xam ne dina ko wax ne ko ndoxam bi ne naa yi ñun nag moom ci ndox lañ bàyyi ko daal ko woon ginnaaw boobu nekk ndoxum nan ndoxum nanga wala ndoxum nanga yéen di ci la ko woon ginnaaw yéen bi ñëw Badar ci weeru koor muy bis bu mett ñu wàcc fa xam dafa gën na su ci xarbaax yéen bi mu ñaan yàlla mu tawal ngir foofu mën a tooy yàlla di tawal foofu ñu xaw a sawara tuuti waaye taw bi li muy taw fee jullit ñi day metti ci yéefar yi ndax dafaa taw ba gucc nga xam ne ñoom duñ mën a dox sax normal dog jot daanaka kenn koy rek tàndal ma rek nga dogee ci bis boobu mu tolloo nag gaaw mais dogee arme bi yéefar yi jege si arme bi jullit ñi jege si bi ñu ñëwee ba jege si yéefar yi yónni nit ngir mu xoolal leen arme yéen bi nu mu toll ki ñeen bi ñëwee dana wër beneen rek ñëw ne ñett téeméer rek fukk ñett lañ toll te benn leen wër ci xayma bu gàtt mu wax lu wér waxaat ne ay gileeyu Medina yi dañoo yenu dee maanaam gileeyu nit ñi daal tey moom dañoo gis dee si daal ne ko nag na ngeen xoolal li ngeen di nar a dund bu baax xam ne lii ngeen nar a dugg gënut ci yéen ñëpp nag commencé dal Abu Jahl na ko lépp yaa ngi ci dugal nangam kërëb mu ne dal leen ndax li xew lii am na ba noppi ñu leen waxee loolu ñu jug ngir wàcc yéen di waxtaan di julli yónni Aliyu gis ay gone yoo xam ne doon rodal waa Màkka ñu indi leen ci yéen di waxtaan bu ñu ñëwee dañoo fekk yéen bi di julli ñuy dóor xale yi leen laaj yéenay gone ngeen ñu ne leen gone Màkka leen ñu leen solo ci dóor yi ñu ne leen gone Abu Sufyaan wax nañ ne yéen bi daal leen yedd na leen ñii bu nekkee bu leen dóoree bu leen waxee dëgg ngeen dóor leen bu leen waxee lu dëgg ngeen bàyyi leen mais waat naa ci yàlla ne li leen di wax mooy lu wét mooy gone yi waa Màkka la daal la gone yi na leen ana waa Màkka ñu leen ñi ci ginnaaw benn bii lañ wàcc mu ne leen ci ñaata la war a toll mu ne ko ci junni mu ne leen xamul lim mu ne leen ana mun xëyee lu ñuy dundee mu ne ko fukki junni fukki giléem mu ne ko ci junni la lañ toll wax na ne mu ne leen karakara bi ne ñu ne ko Rabia ak ñaar doomi Rabia Abu Jahlin Abu Sufyaan li ma leen tànni fi Màkka yëpp na leen ñanga ca yéen saa san daal di wax ne
jullit ñi waa Makka kat daggitu resu Makka lañ leen ni mooy seen tànneef lañ leen yowalal wax na ne boobu kilifa yi kenn rek ci dem moom yi Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko yoraloon bor moom la ko wuute kooku ko demal ak ayam mu toog ndax dafa amoon ngànt wax na ne même Abu Lahab rek moo demul woon Abu Lahab moom nag mu daan ko yoraloon moo tax demul yéen sax daal di ñaan yàlla saa set ngir mu dimbali leen ci mbir mii ñu dugg ndax dafa yonul maanaa kat arme bu toll noonu jàkkaarloo ndam lu fee ko fee wax na ne yéen saa salaam ñaan na ba am tàngaane wadd Abubakar ne ko jugal nag sonal nga sa borom ñu wax na mu génn ci xayma ba nga ko defaroon bég lool naan diw fii lay tëdd diw fii lay tëdd ba lim bëri ci waa Quraysh te ñooñu ni mu ko waxee noonu la demee wax na li taal guerre bi mooy dafa am ku naqar rek ci waa Quraysh ku ñëw ne seen mbalka mi danaa ci naan daal di giiñ ne danaa ci naan bi mu ñëwee di ci naan xam sa fekk ko fi mu naanee daal koy dóor jaay si mu daal mu diire ko ci mbalka mi am sa dara doon jaay ci la faatu ñu xam ne waa Quraysh sax kii na ko Muhammad wan ñu suñuy noonu xuruj ilayna yéen saa salaam am ñett ñu génn ci waa Madina ñu ne yéen ñan ñu ne ñan la diw ma ne leen yéen kay ñu baax ngeen waaye nag suñ mbokki màkkee leen lan soxla yéen dégg naa am sa demal al ñuy demal bila yéen daal ne xutba demal te xutba moom rakkam mi ngi woon ci yéefar ak bàyyam am sa Seydina Ali moom ki ñu jàkkaaram te changé lañ ko faat xutba moom kii doon xeexal kenn ko daa blessé morom ba Seydina Ali yu ak Hamza wadd dal ci kaw ray ko bi ñu commencé yéen di jox yéen jullit yi ndigal na leen bu leen song te maa jox ndigalul song daal di def plan boo xam ne mooy ne leen borom fet yi dañuy jiitu bu ñëwee songee rek ñoom ñu commencé di fet waaw wax ne borom fet yi nekk ci ginnaaw loolu nag day plan bu xarañ ci di ko yéen tëlee ndax day fekk balaa jullit ñu sonn rek ñoom moom ñu bëri lañ sonn ci ñoom yéefar song bu njëkk borom fet yi fet ak doole bu bëri deewandoo ci ñu songaat songum ñaareel borom fet yi fet ak doole ñu bëri deewandoo ñu ma jaxasoo nag biñ jaxasoo ci daan rey ci yéefar yu bëri rey Xutba rey Abu Jahl wax na ne ñu ko rey ñu ko ne ci xar baax bis boobu ñaari gone ci waa gone Madina ñoo ko song buñ ko demee ñu wax yéen nag rey naa Abu Jahl ñun nag kan ma ko rey ci yéen ñoom ñaar ñëpp ñu ne ko ñaar ñëpp bi mu xoolee seen jees ne wax na dëgg yéen a ko rey muy xar baax yi nga xam ne amoon na ci bis boobu wax na nañu léeg-léeg gis leen bopp daanu ñu xam lu ko daaneel ñoo xam ne boobu yàlla daf yéen malaaka yi ñu ñëw di leen jàppale ci xeex bi ñu gisee loolu saytaane gis ne yàlla yéen na malaaka yi ngir mu jàppale nit ñi ci la dawee génn bi xam ne xay bi demee ba tar ci la nag waaye yéefari gis ak doy dal ci ñoom ak manque teg ci leen commencé daw ñu jàpp nit ñu bëri rey nit ñu bëri bi leen jàppee seen biir noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ci ñoom ay diye bi mu laajee ci ñoom diye ku joxe diye yi bàyyi ko wax na ne Umar ibn Xattaab moom d'accord wul ci loolu te daa d'accord ci loolu nag mooy dafa fa yëndu ne ko Hamza mi jox ko ki gën a jege ci mbokk mu ray ko Seydina Ali mi nga jox ko ci mbokkal baay mu ray ko ne ko moom mu jox ko kun naa ñi ak nijaay ngir mu ray ko moom ak ngëm te nag soo dal ci li ñu demee génn bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu poussé leen di poussé ko waaye wax na ne yéen dafa xëy soo ñëw mu Abubakar di jooy mu laaj leen mi ngi jooy ñu ne ko jot gi nan def dem kat ak njëddaange da ko ci fekk nga xam ne yàlla da koo xamal na ko lim ko digganteem ak yéefari mooy alxasatu mbaal xam mooy di rey ba mënut a rey ñu doog a laaj bi jot moo waral jooy yooyu muy kon ngëneelu Seydina Omar ibnul Xataab am wax nañ ne bii ñu ñibbisee waa Yonent bi ci leen fekk ñu denc doomam bi mu mayoon Seydina Ali bi di Roqaya ci la faatu lañ koy denc
waaye damay wax ne ngëneel lu nëbb ban nag naqar la li tax mu nekk ngëneel lu nëbb naqar mooy mbégte mi yéen bi saa sax ay ñu juróom ñam tax na mu fàtt naqar yu mu am mooy doomam ji faat muy loo xam ne nag ginnaaw bi ñu leeralee siira bi kee mu nii mu tëddee dañ ci bëgg a indi suñuy jàngat tëjee ko siira bi ndax lépp dañ ko bëgg a tënk ci lu gàtt loo xam ne nit dina ci mën a jariñ lu jar mu guddal loolu leen ci bëgg a dégg de li ñu bëgg a jàngate mooy mu nekk te yu nit ki lu mu bëgg rek pas-pasam mën na koo may ndax jullit ñi keroog lu ñu am rek seen pas-pas moo leen ko may ci lépp nag ci xeex ba ak tolluwaayam ndax bi ñuy jug waaju lu dul waaju ko jug mooy jaay si ci mbaar ba moom yoroon waaye pas-pas ak ndëgër la yéen santara bi diral tax na ñu am nganeyaay yu toll noonu waaye ba tey tamit nit bokk na ci li koy noppal mooy muy diisoo ndax bokk na ci li yombal nganeyaay li keroog mooy yéen santara bi mu yëgee ne Quraysh bi mu soppeeku na ci ñoom mu dajale saaba yëpp wax dem ni bi mu tëddee léegi kenn ko ne jox ko ci xalaatam ba mu jëfe ci ñu jëfe waaye dañ ci gis ne nit dafa war a fonk kilifteem na wax na ne keroog bi ñu waxee loolu la xam nga essence la dëggal li yéen temps la wax di ñaan yàlla na yàlla fayal saxaaba yi di ñaan képp kër jullit saa boo toog yàlla rek nga ñaan yàlla nag jàmm ji di saxaaba yi def ba tax boo nee yeneen yi rek sa xel lépp ci saxaaba yi nga ne wax na ne yéen wax na ne kuy rey na rey nii fa te boobu saxaaba yi rek jublu woon Sëñ Tuubaa tàgg na leen fu ne loo xam ne leen bokk na ci tukki géej gi li ko waraloon si lu ko yéen di sansaram sëriñoo ci béy ci boo xam ne dafa bëgg a bokk ci kuréel bi yàlla muy saxaaba yi te bu yéen di yàlla bu wasaak rek kenn gën nga ne foofu ab cër ndax suñu tax bu ne wa aali yi rek wa saxaaba yi rek kon nag yàlla na yàlla fayal lu mën a fay yërënti suñu yërënti waaye yàlla def teraanga bu mën a defal ci ab yërënt rek man laa faal ci saxaaba yi ndax ginnaaw tamit wuutu nañ ko noo xam ne wuutu na bis boobu di Badar kon nag Badar a ngi noonu di bis bu metti war waaye metti bu mujj jur bànneex ba metti la dañ ko mujj fàtte dooroon ci fan ak juróom ci weeru koor dooroon bis boo xam ne ci la yàlla terale l'islam ñu wax tàmm rek di ñaan nag yàlla na leen suñu borom fay leen di fay te ëllëg suñu yéene yàlla ci fay barke sëriñ ñaan suñu borom ñu dégg ak topp ak yéen ñu aleykum salaam wa rahmatullah Al